pour ñuy wax ak di envoyer message naan arrêtez de faire des vidéos sur Bougane Gueye Dany dama yaakaar ne yéen xamu leen li xew. Bougane Gueye Dany mënul génn ci télé bi joxe ay chiffres na 12,12 milliards la primature Ousmane Sonko yàq ci 3 mois bi fi toog ak léegi ba ay nit yëg ko sama waa ji nekk fii bi mu ko dégg li mu njëkk a wax mooy sa waay yéen ndekete yéen a dàq yàq ñëpp li ngeen waxoon lii ñu war a génn ci penc mi daaj ji wax jooju nga xam du dëgg ñu koy def di leeral sénégalais yi ne leen au lieu de 12,12 milliards c'est 3,33 milliards 8,79 yi 3 mois yi njëkk yi ñu gouvernement Macky Sall ñoo ko yàqate loolu bu fekkee day may Bougane Gueye buzz wala mu koy may crédibilité ça veut dire que xamu leen li xew wala xamu leen li ngeen di wax ay wax la wax yu dul dëgg c'est normal ñu génn leeral askan bi ci Bougane Gueye lii nga xam ne waxu ci dëgg buñ deful loolu rek dinañ bàyyi kon dugal ci nopp sénégalais yi loo xam ne si nii mën naa ko comprendre yow mën nga ko comprendre mais am na ñoo xam fañ nekk ña nga toog naan kon kay Ousmane Sonko mi moo dàq yàq ñëpp te demeewul noonu. kon fii ku fi génn muy Bougane Gueye ak Thierno Bocoum mag may kenn buzz képp kuñ génn taf la wax ci yow mun laa am dara lu mu lay jariñ lu dalay wàññi soit mu yàq sa crédibilité wala ñu fenn loola wala ñu wax sénégalais yi ci yow loo xam ne si nii dinañ commencé di xam ne yow mi ay ciy tappale nga nekk ñu fi di may kenn buzz defal kenn promotion dañuy gindi sénégalais yi ci lii nga xam ne ci lañ leen di lëndëmal te képp ku leen ci lëndëmal ni dinañ la taf muy Bougane Gueye muy ku mu mënti doon. Asalaamaaleykum.